أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. kon fan yi noo ngi toll woon ci waxtaane njàngum sëriñ bi fi mu jaar ci ak tuut tànkam am njàngam alxuraan njàngum xam-xamam ak lim jota taarif ci ay téere. tey jii nu jóg ngir leeral ñawuk xelum sëriñ bi ndax xel day mbir moo xam ni sunu borom daf ko tagg ci alxuraan te it dara mënta taxaw ci mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira te am xel lalu ko, xel mu rafet lalu ko. sëriñ Bachir mi ngi wax ci Minal Baaxil Xadim di leeral xel ne xel ak leer la, leer ak sunu borom la goo xam ni daf koy bind lay doon ci nit ki. xel dana dolli ko ci bari loo koy jëfandikoo, dana dolli ko ci bari ay nattu ay jaar-jaar. xel mu demee noonu mu ne ñu ngi koy tuddee xel mu ñu fàggu, xel mi nga xam ni jaar-jaar yu bari moo ko tax a àgg fa mu àgg, lu mel ni mag moo am téeméeri at nga xam ne lu bari ci li muy xam daf koo dund. xel moomu la ñuy tuddee xel muñ fàggu. waaye noonu it la xel di yaatoo lool ci lenn ci nit ñi. am na nit ñoo xam ne dañuy juddwaale rek xel mu rëy ci seenu ngone, amul dégg gu gaaw, amul ñaw. mu ni noonu la amee woon ci ibnu Zubayr dafa teel a ñaw lool, teel a amum xel. Omar ibnu Xataab mu romb leen benn bés mu ànd ak ay gone, boobu mi ngi ànd ak ay moroom di fo. ñépp daw biñ séenee Omar, ñépp dañoo daw ba mu des Abdullah ibnu Zubayr mu taxaw moom. Omar téye ko ne ko lu tax dawoo ànd ak sa moroom yi? mu ne ko yow kilifa ak jullit yi nekkuma ci sikk ba tax ma di la ragal, te it yoon wi xatut ba tax ma war laa yaatal. mu ne nag maanaam xoolal tontu bu gàtt bii te jub te rafet nan la mën a génnee ci xelum xale boo xam ni weesoogul fo ci ay mbedd. yàlla ni ma waxee woon léegi dafa tagg xel ci béréb yu bari ci alquran. am na aaya bu mu wax ne wa maa yaqiluha illa al aalimuun. am na beneen bu mu wax ne ayatul li qawmin yaqiluun, ay kiimaan la waaye ña ko moom it mooy ñi xellu. am na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ni ko yow Abu Darda dollikul am xel kon danga dolliku ak jegeñ yàlla. Abu Darda ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay, ana fu mooy jële am xel. ne yonente bi ni ko del moytu yu araam yi tey jooxe say farata yi suñ borom dee ko jooxe tey moytu yi mu araamal ci yow. boo ko defee da nga doon ko xellu, te loo man ci jëf yu baax, loo man ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def. bu boobaa da nga dolli ko ci àdduna am xel, da nga dolli ko ak jegeñ sunu borom, da nga dolli ko teraanga ci yàlla it. borom xam-xam yi daal wax ni ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali yàlla yi ak i tereem. loolu am na borom xam yoo xam ne nañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg yàlla ak i tereem, di luññutu it la muy tere, di luññutu la muy digle di ko jéem a def,
di lu ñutu la muy tere di ko jéem a moytu. Sëriñ Bachir wax na ne xam-xami xel yi benn muy xam-xamu diine wala muy xam-xamu àdduna te xelit mënta jëlandoo ñaari mbir yépp ñu yam képp ci moom fokk dana am bu lëng. nit ki mënuta yeewu ci àdduna jar ba noppi yeewu ci diine jar ñaari yépp wala boog bu mënee amit mënuñoo yam fokk dana am bu lëng. te ki xel lu dëgg mooy ki ràññee ñaar yum doon mu xarañee ca la gën ak lañ gën. ki xel lu dëgg it mooy ki nga xam ni jamono bu ne bu xamee li gën daf koy xeemeem jéng jëm ca. te lay dëgg mooy li suñ boroom wax ni wal aaxiratu xayrun wa abqa ne alaaxira mooy li gën te moo gën a des. kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey tànn alaaxira ci àdduna. te lu ëpp li ñuy gis ci nit ñi lu ëpp ci li ñuy gis mooy nit ki nu mu muusee ci li muy sàkku rekk dana ko dofee ca safaan ba. nu mu yeewoo ci wàllug àdduna ci misaal mën na ko dofee ci wàllug yàlla waaye nu mu yeewoo ci wàllug yàlla it mën naa doon ku gàtt xel ci wàllug àdduna. moo tax yonente bi wax ci hadis ni inna akthara ahlil jannati al bul ñi di ko firee ni ay fii umuri dunya daa wax ni ñi ëpp ci waa aljanna mooy way gàtt xel yi. ñu ne ko mooy ñan ñu ni boroom xam-xam yi ni mooy ñi gàtt xel ci mbiri àdduna. noonu la ko imaam Ghazali firee. waaye nag ki tànn ëllëg alaaxira miy des nga gënal ko ci àdduna mii di jeex amuk cawarte ci rëbb lu lay may ëllëg ak dajale jumtukaay yu lay may ëllëg ñàkk néew doole ngiruk dese aku gàtt xel ci yëngutu ci fàggu àdduna kookee di mooy ki am xel ci boroom xam-xami alaaxira yi. xulamaa ul aaxirati day kañ jàppee boroomum xel mooy ki nga xam ni itam jëpp ak yëngutoom yëpp ak xalaatam yëpp daf koo jëme ci lu koy may ëllëg ba noppi nag mel ni ku xaw a dof sax ci lu koy may àdduna. sëriñ Bachiru ne lii nag kon ci lañuy xamee gudduk xelum sëriñ bi ndax ak dëddoom àdduna akuk doye dalam àdduna ci ak ndawam akuk mageem liñ xam ci moom naka jekk ca ba mu doonee tut tànk ba ni mu fi jógee mooy ak dëddu àdduna lañ xam ci moom te loolu dana leer ci histoire am ci kanam. waaye fa loolu musibay àdduna ya ko ci jot ak xeeti balaay sëriñ bi dëppi mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam bi mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam suñoo xam ci moom benn rëcc-rëcc mësuñoo gis mu tooñ kenn ba ci way juram mu góor ak way juram wu jigéen mësuñoo gis mu tooñ ci kenn. sëriñ Bachir na dégg naa ni naka jekk daf daan beru daanaka du siggi xool nit sëngeem sëgg fu mu toll naka jekk mësuñoo gis muy jàmbat mbaa ñu teg ko dara mu wonk lépp luñ ko defloo day dem sax ca loole ñu koy defloo wéy ca mësta xëccoo ak kilifa
bokk na ci liy tegtale xelam mu rafet ba tey moom sëriñ bi des gum des ci bind ba ko suñu borom bindoon bind bu sell nag mooy nit ki bu juddoo xol bu set wecc lay judduwaale. bañante ak noonoo ak wujje loolu lépp gannaaw bu xelum nit ki màggee day ñëw, waaye nit ki ci ak ngoneem lépp xol bi day set wecc laab. mooy tax ñaar da nga gis ñaari gone ñu ànd di fo ŋaayoo xeex, waaye balaa ngoon ñu fàtte ko àndaat. bind boobu yi suñu borom binde woon sëriñ bi ci ak ngoneem nag daf koo sàmm bu dee fii moom la ñuy wax ak nàllee, muy lu mu doon rek nga jàpp la nga ca gis te doo jàpp dara di continuer, dara luy nuru ak noonu doo ko garder ci sa xol. ku tooñ ba jikkoy doomu aadama feeñu la ba nga mer, bu tubee nga daal di koy jégal fàtte ko. bokk na ci ñëw ak xeluk sëriñ bi bëgg gum bëgg xam-xam, naka jekk am ci cofeel lool, ak doon ku gaaw a dégg ku gaaw a dégg la. yomb am njàngam lool, am njàngam dafa yomb lool. wax na ni mësta dugg mukk ci jàng ab téere ànd ko kenn ci waa jàngukaay bi te du dana wax mokkal bindam boobee wëlbatiku di leen ko dégtal ñoom nattango yam daan jàngandoor. mu wax ni Maam Mor Anta Sali dafa doon ko gaaw am njàngale ba noppi bañoon laaj yu bari. ginnaaw boo toppaatee yoon wu jëkk wi di laajee daf ko gënalu toon. sëriñ bi doon ko amoon kersa ci moom wekk ko lu ci ëpp dafa daan toppaat ab dërsam wéet fële di ko toppaat di ko fexee dégg, yàlla di ko ubbi mu di ci amuk dégg. bu ko suñ borom ubbee ba mu dégg ko daldi delsi ngir leeral ñi mu doon jàngandool mu dégtal leen ko. te booba jàngukaay boobu ci jàngukaay yi ëpp ay nit ci réew mi la bokk ci yi ci gën a siiw it. mu doon ku xër ci xam-xam, xër gim xëroon ci xam-xam it xel mu rafet lay tekki. sëriñ Basiiru nee na dégg naa sëriñ bi muy wax ni jàngukaay bi de amu ci kenn ku doon rawanteeg man ci xër ci xam-xam ak sàkk ko ku dul benn waay bu bokk ci waa Lappé ñu di ko wax Balla Maam Touré. Balla Maam Touré di amoon na itte lool ci sàkku xam-xam ni ma ko amee, waaye la ma ko ëpple woon mooy ak sàmmonte, dama ko gënoon a tar ci wàllu sàmmonte te loolu yi daana ma ci roy. sëriñ Bachir ni lii mu ma nettali xamee na ngëneel boobu bii mu wax ni moom la ko rawe woon, nettali gëm na ko nettali danoo jubloo laa biire ci ñu xam ne xam-xam ak leer la, leeruk suñu borom nag sàmmonte mënu ca ñàkk. am na benn woykat bu wax ni shakawtu ila wakiin suua fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. mooy dama jàmbat boroom xam-xam bu ñuy wax wakii sama ñaawuk dégg, waaye mu won ma mu ni ma dangay bàyyi mooy dangay fexe bay moytu mooy yàlla yi rek. wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yu'ta li aasi. mu xamal ma ni xam-xam ak leer la te ne leeru yàlla kenn du ko jox ab mooy kat. bokk nañ ci li seere xelam mu rafet moom sëriñ bi naka jekk it mësta jëfandikoo lu dul xikma nag mooy mbir mu ne nga teg ko fam dëkk ci boobu muy doon gone ba niñ ko mujjee gise. lu ne rek xikma la ciy jëfe mooy ci jaamu yàlla yi ak ci aada yi. li dul xikma mooy fab mbir dëkkale ko fa mu dëkkut. bu fekkee li nga bëgg mën nga ko am ci jàmm, boo ko wutee ci aw ay jëfandikoo xikma. nit ki lu mën a am ci ak yomb
bu ko wutee ci ak jafe jëfandikoowul xikma nit ki yoon wi mën a jaar mu gàtt mu am dara bu fekkee dafa wëri fu sori doo caa mën a jot ba tey jëfandikoowul xikma sëriñ bi naka jekk biñ ko xamee ci ak tuut tànkam ba niñ ko mujjee gisi lu muy def rek ci xikma la koy teg mooy ak xariñ moo tax am na benn boroom xam-xam buy wax ni bokk na ci njuumte yi gën a mage ci jamono bii nu toll du aadi yi te muy ñiy woote yàlla dañuy jaxase ñaari mbir yu bokkul mooy jikkoy daaiya ak jikkoy jihaad jikkoy daawa ak jikkoy jihaad jihaad la sunu boroom wax yonente bi ni ko yaa ayyuhan nabiu jaahidil kuffaara waghluz alayhim ghilza te mooy teeng ak teeng ci jihaad lañ ko war a jëfandikoo waaye bu fekkee da ngay def daawa te mooy woo nit ñi ci yàlla ci yoonu laabiire ba noppi bëgg a jëfandikoo teeng googu li ngay yàq mooy ëpp la ngay defar te daawa la ci sunu boroom wax ci alquran mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana mooy booy wooteel jëm ci sa yoonu boroom ci xikma mooy ak xeriñ ak waaraate waaye bul jëfandikoo ak tar kon bokk na ci rafetu xelum sëriñ bi naka jekk ci xikma la daan dox te mooy lu mu doon mu seet la fa yell mu jëfandikoo ko fa mu doon ku amuk jàpp daanaka du fàtte dara lu mu jàpp ci am xelam moo xam xam-xam la walla ab xibaar buñ ko jox la yisaa daanañu waxtaane mbir moo xam ni yisaa daana waxtaane mbir moo xam ni ba muy xew nun ñépp fekke nañ ko walla mbooloo fekke nañu ko mbooloo mudul nun fekke ko te kenn du ca fàttalikoo te dara walla ku koy fàttaliku yi tuuti nga ca fàttaliku te moom bu koy wax du ca bàyyi dara bàyyi dara la ca sew ak la ca dijj lépp lay leer naka noonu la ak mokkalam xam-xam noonu la demewoon mësta mokkal ab téere fàtte ko moom sëriñ bi sëriñ Bachir mi ngi wax ni am na benn bis ma toog ak moom ñu yor téere bu ñuy wax at tashil wayu at tashil wayu ñu woy at tashil te ibnu bu na def ko mu ànd ak saraba ak lépp ak shawahid yi nee na sëriñ bi ne ma téere bii dama ko mokka doon jamono ba may jàng mook shawahid yi waaye fan yi dama toogaatoon di seet ba xam mokkaleet naa ko déet ndax fàtte naa ko déet waaye bi ma ko seetee mu fekk mu mel na ma ko mokkale woon sëriñ Bachir di ci yéeme ni mooy li ci gën a yéemu mooy jamono boobu mu may wax lii booba mi ngi toll ci digg mbooloo mu bari muy raj-raj jamono bu ne mbooloo maa ngi raj-raj loo mbooloo mu bokkut ñi di sàkku si ak ñaan ñii doon ñuy sàkkoo joxe seen bopp ngir tarbiyawu ñii di ay borom xam-xam yu fi jaar ngir segg ko ñii di ñoo xam ne nit yàlla lañ yu ñëw ngir sàkku si barke ñii doon niti àdduna yoo xam dañuy ñëw ngir sàkku si ak cofeelam ba noppi moo am jotul nag toog di settantal naxwu ba mokkaloon ci jamono yam daan jàng mu ne loolu li ma gën a yéem ci ay mbiram la bokk sëñ Bachir neen dégg naa ci sama mag sëriñ Modou Moustapha ak sama baay sëriñ Massamba ñu wax ni sëriñ bi nee na leen dafa mokkaloon lu bari ci yax yi ay yaxi téere yu bari ay fànn yu bari yu bokk tawxiid ak tasawuf ak ay ñaan ak fiq lu mel ni xikam ibni Ataillah ak dalailul xayraat ak nafhu tayib ak risaala ak taalifi Sanusi yu yëpp daf ko mokkaloon mu wax ne xalil muxtasarul xalil it lu ci bari daana ci waxtaan
di ci jàng ay jumla yu bari yu bokkut ci béréb yu bari yu wuute yoo xam ni daal ku ko mokkalut waroo koo mën a waxee noonu ba tey loolu néew leen mokkal naa ko de waaye mu ne nii ma gisee mu daan ko waxee ci xalil de ku ko mokkalut mënoo ko kiimaan la ci ak mokkal moom sëriñ bi alxuraan ak xadiis nag moom mooy ndab li ñu ko denc moom mooy seen ndab moom ci nu mu ko xereñe ak tafsir ko xeeti xam-xam yu bari yu bokkut la ci andi di ko dégtal ñi nga xam ni ñoom la toogal di ko déglu bokk na ci matu xelam ba tey barik mbooloom nit ñi daan ñëw ci moom diggante bóot yi ni ma waxoon léegi bóot yi ak boroom xam-xam yi ñi ay awliya lañ ñi ay murit lañ ñi di ziyaare si ñi doon ñu néew doole ñi doon ay miskin yoo xam dañuy sàkku si ndimbal ak coow lu bari la ak raj-raj loolu booxu-booxuloom nit ñi ci mbooloo mu wuute ay mbir ak i aajo ak i melokaan ñëpp taxaw ci bunt bi guddeeg bëccëg ñu ngi fi jamonoy sedd ak jamonoy cooro na ci am ak ittewoo gum ittewoo waxtu yi juróom jamono bu ne moo koy jiite ci jàkka ja te yam àndal yépp it da koo saxalaale ak mbind mu teppale mi daan bind ca tagg ak julli ci yonent bi ak tawxiid Isaa daanañu génneel mbind ci weer wi nit ci weer la ko bind bu ne ci weer wi la ko bind dañ daan wax ne lii fukki nit yu seen xalima fendiwut sax waruñu ko woon a mën a bind waaye ànd ak loolu lépp nag benn aajo du lënt ca ba ca des du jaxasoog ba ca des amul menn mbir mu muy joxe rendez-vous faussé ko dara du jaxasoog dara moo tax wax ji Abu Nuwaas waxoon nii laysa alallaahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi kenn wërta fakk ci mbirum yàlla mu fab monde bépp dajale ko ci kenn fab monde bi dajale ko ci kenn nit mu ni wax ji ma waxoon ni dëggoowul ci ni mu dëggoo ci sëriñ bi dëggoowu ko ci kenn ginnaaw yonente bi ak saxaaba yi ginnaaw yonente yi ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci sëriñ bi gisuñ ku mu ko dëggoo ci moom mu jeex tàkk ci yàlla des ànd ak nit ñi mbooleem yi ko waroon a gàllankoor mbaa yi aju woon ci moom yépp da leen a dagg jafandu ci boroomam yëgatul lori noon yi xëymee matul it njariñi soppe yi ak nu lor ja toll ak nu njariñ la mën a toll ngir jafandu ci boroomam ak wettali ko boroomam kon bu ñuy xool mënees na ni mooy ki sut nit ñi ci am xel ngir dëggal gum dëggal ndigali boroomam ñu wax ci xasida yi ni zaka u xaqlil Mustafa anaara qalba muridillaahi fastanaara wax na ñëw xelum yonente bi moo leeral xolub képp ku bëgg yàlla ba mu leer am na foo xam ne moom sëriñ bi moo foo xam bopp ne zaka u xaqli lii yuniirul waxya am na feneen fu mu waxit ni zaka u xaqli saara mislal waxyi sama ñaw xel mujj na mel ni ak wax yu sëriñ bi doon jëmm ju jàmbaare doon ko tabe moom sëriñ bi radiyallahu anhu dafa doon jàmbaar waaye ci biir njàmbaare gépp nag mu sori lool ak rëy rëylu doon ko toroxlu waaye toroxlu gi it mu doon ku sori ak doyadi ak toroxtaane toroxlu ak torax bokkuñ sëriñ bi xamul tiitaange xamul fër-fër waaye ak tab rek jëmmi ak tab dañuy wax ni dafay firndeel ak njàmbaare xol bu rëy ba yéemoo joxe dara dafay firndeel ak njàmbaare sëriñ bi doon ko tabe ku rëy ab xol
doon ko amuk lewet te mën a muñ waaye ci biir loolu lépp nag mu doon ko am respect am ak xëyba te muy raglu waaye raglu ak respect boo xam ni ak teey ak ku jéggale ku bale moo nekk ci ronam moo nekk ci suufam mbir mu maa doon ya ca kawe la bëggoon waaye ku siboon mbir yu suufe yi la dafa bañoon yu suufe yi te tànn lool mbir yu kawe naqar yépp daf ko yanu te du wonk dara lu mu tartar bu ko wóoree ne bu ko bëttee am ya muy mébét am ca taxe àdduna ak alaaxira am ca ngërëmul suñu borom dana bëtti tartar yooyu moo tax sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi am na genn màggal muy leeral sababu tukkib sëriñ bi ci géej gi ba muy leeral sababu tukki bi wax na ca ni fii ci jumaa ji jàkk ji sëriñ Mbàkke Madina defar booba sëriñ Mbàkke Madina ngi toll ci di ko defar te yeggagul danañ ko wax ca kanam bu ñu agsee ci sababu tuxuk sëñ bi Tuubaa di dem Mbàkke Bari waaye li ma jubloo leeral fii rek mooy li sëriñ Basiru wax ni lu dara tartar bu fekkee wóor na ko ne ak texee nga ci ginnaawam rek tartar ba mën na ko bët foofa sëriñ Abdul Ahad ba mu waxee dafa wax ni yonente bi daf ko wax ni ko ñii ma àndal léeg-léeg ci mën a boole ay nattu la daan doon ak i tartar yoo xam ni nit daana dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg waaye bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqu la bu faw te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëggalu ma la loolu waaye sëriñ bi ni ko roogi de laa xamul lu mu àttan waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko kon foofu la nekkoon ci ak njàmbaare moom sëriñ bi métit yu bare la daan yenu di jànkoonteeg ay njàqare yu rëy waaye lépp nag mu ànd ak lewet ak uk dal benn yoon jeexiti tartar du feeñ ci jëmmam jeexiti njàqare du feeñ ci jëmmam merit mënu ko yóbbaale dafa mel ni xamutoon lu ab coono di teg ab noflaayam ni nga ko def ci am texe sunu borom am lim bëgg loolu mooy am noflaayam bànnee xamit dafa mel ni dafa nekkoon ci jëf ju tëppar li jëf ju sax dàkk ci biir ak biti nag doon ko tabe bu xéewal amee waaye doon ab muñkat ci bu tartar amee moo tax ci biiri tombam daana ci wax ne bu ngeen xëyatee ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex def seen coono muy seenum noflaay wettalikoo topp ndigal yi yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm na ngeen di def ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ daana wax ne ku bëgg a texe fii ci àdduna day nangoo liggéey ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla waaye li yéeme mooy noonu nii muy waxee noonu la meloon ni mu waxee noonu la meloo mu doon jëmm ju bari kersa ba daana àgg ci sax di dox ci biir kees gi ba seen nit kuy luubal mu bañ koo gàcceel tax mu randu dëpp ba kooku luubal la muy luubal ba noppi war gi mu war ci moom mu defar leen jubbanti leen digle lu baax di tere lu bon dana tax mu dajale mbooloo dajale waale ca waa joojee doon def lënt moom yi waaraate ca fànnuk loolee kooka doon def ba waaja bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom waaye nag loolu mooy yar bi diine jàngale mooy yar bi alxuraan jàngale danañ koy nettali ci histoire di wax ne Xaatib ibnu Abi Baltaan bi yonente bi waajee ngir fatxu ji Màkka dafa bind bataaxel waa Màkka ni leen yonente baa ngi waaj ñëw waaye yàlla mi dara tawul dara ump ko
xibaar ab yonenteem ni ko wàccaay wi ngay waaj am na ko bind secret bi ba mu ngi koy waxe yonente bi yebal ay ndaw ci bitti dëkk ba ni leen am na jigéen ju fay jaar bataaxal ba mu yor na ngeen ko nangu indil ma ko jigéen ja ba mu ñëwee ñu ne ko indi bataaxal bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxal ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo génneewul bataaxal bi dañu lay futti mu làmbu ron musóor gi génne ci bataaxal bi jox leen ba ñëwee bañ ko jàngee yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Baltaa ba mu ñëw mbooloo mépp teew ñu jàng bataaxal bi biñ jàngee bataaxal bi yonente bi ne ko lu tax nga def lii mu ne ko bu ma yàkkamti bu ma gaawtoo ndax dumab yéefar dumab naafeq waaye dama faa am ak njaboot te awma kenn ku ma leen aaral ma bëgg a seral xolu ñooña rek ci bind leen bataaxal bi ngir ñu aaral ma sama njaboot foofu Umar ibn Xattaab dafa jóg ni yonente bàyyil ma rey ko ndax kii ab naafiq la waaye yonente bi ne ko déedéet ndax kii ci ahlu badr la bokk mën a tuute naafiq waaye alxuraan ba muy wàccewul aaya rek yàlla wàccewul ab aaya ni yow Xaatib ibnu Abi Baltaa nangam nangam déedéet dafa wax ci adressé ko jullit yépp yaa ayyuha alladina amanu la wax laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum aaya boobu bi mu ñëwee dafa wax ni yéen ñi gëm bu leen jàppati ñii nga xam ne samay noon lañ di seeni noon ngeen di féetee ak ñoom ndax li ngeen am ci dëgg ñoom dañ ko weddi waaye li ma jublu wax foofu rek mooy dégg gu sëriñ bi dégg alxuraan ak tënk gum tënku woon ci ay njàngale alxuraan nga xam ne ba ci ki defum lënt buy wax ak moom du jàggeen daf koy woo dal ci kawam waaye daf koy booleeg mbooloo wax leen jàjji leen ci lu jëm ca fànn koogi loolu mooy jàngaleenu alxuraan ku ne war na koo jàng bu teggin yooyu muy booy wax nga wax ak jubbanti adressé ko mbooloo mépp boo ko defee ka jubati ca fànn googee mooy seggal boppam ba jubbantikul boppam waaye nit kenn du ko gàccal sëriñ bi noonu la kersaam toll woon ak déggam njàngaleem alxuraan mu daan wattu deri nit ñi moom sëriñ bi daan moytandiku lu lool jëw ak ràmbaaj àggoon na ci foo xam ni nit ñi mu wut a taxaw di ko wax benn baat ci kenn ba ci li ñu wax ni dagan na ci ab jëw sax bokkul ci jëw bu araam sax mooy waxtaan ak sa mbokk ci jëmm joo xam ne da ngeen séq dara nga di ko ca leeral loo xam ne jubluwoo ko ayibal jubluwoo yàq ab daram jubluwoo ko mànkil waaye danga koy dugal ci cadre labiré loolu yi ci dagan sax mooy mbokk moo seqal ndax nit bu ñëwee sàkku ci yow ni dama bëgg jaxasoog nit ci liggéey sàngam ak sàngam te fekk muy ab société bu mu war a dugg diine dafa maye société boobee la nga ca xam ca kilifa ak société ba bu dee ko naqari deret la bu dee ko gaaw a dàqe la bu dee koo xam ne ab warkat la loolee nga ko ci wax ngir laa biir sa mbokk mi diine moo la ko sant naka noonu jigéen ji ñëw ni la diw daf may bëgg ak diw la nga xam ca diw moomee nga leeral ko benn nga ne ko kii dafa naqari deret kee ab dumaakat la kee yorul ñaar dërëm wax googu nga koy wax diine daf la koo may ngir laa biir sa mbokkum jullit mi waaye dañoo wax ni lii nuru ab jëw te diine maye ko sax sëriñ bi daw ko jege fenn moo tax lu bari ci ay waxam sax da daan réyal mbirum jëw ak mbirum ràmbaaj di ko moytandiku nit ñi lool ci ay waxtaanam ak i xutbaam ak i bataaxelam ak i ndénkaanam sëriñ Bachir nee na dégg naa ko muy wax ni deri yonente yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam dañ ko posene seeni der dañ ko poisonné wax ci ñoom lu ñaaw moog naan posen buy rey ñooyam walla iyaazu billaah nee na bari na loolu lu mu daan wax xadis bi yonente bi di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi bari na lu mu daan faral di baamtu ba xadis boobu lool jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxo
ak xadis bi yonente bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nañu waxu yiw tey noppi. loolu xadis boobu bari na lu mu ko daan nettali loolu moom sëriñ bi bari na loolu lu mu ko daan wax. buy wax ak nit ba yëg ci maanaam wax ji luy junj jëm ci ab jëw sax wala rambaaj dafay daal di jàjjee ca saase jàjjee ci mbirum jëw ba bu fekkee da ngaa bëggoon a jëw kooku doo jàll. mu doonoon jëmm ju tabe am dara lu rëy ci lu mu rëy joxe lu mu doon rek la ko xelam di puus xolam puus ko ca mooy joxe ko. mu daan dépensé ci jàppandi mu yomb ci moom lool. mu daan def isaar te mooy soxla dara lool ba noppi yëkkati ko jox ko nit loolu ba tey bindam la woon. waaye yooyu yépp nag daanaka buñ demee bay jàngat mbirum sëriñ bi dinañ ci jàngate ni li usul di jàngale muy al jasaa'u min jinsil amal. sunu borom buy fay day seet qualité ba nga liggéeyee woon mu fay la xeet woowa waaye ni ko yàlla fayee mbooloo moo xam ni lu ñu am lu rafet rek moom lañ ko yéene loolu daf koo liggéeyoon. loolu moo doon jikkoom jamono bu ne daraan def isaar te mooy lim gën a bëgg mu di ko fab di ko joxe. buy def lu baax di ci am mbégte ak tabat bu koy joxe du jox nit dara mel ni ku ko mere ni ko xër sànni waaye day bég ci bu koy joxe. Ibnul Mualla mi ngi koy tagg ni ida htaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata as-samhi gayra al muannabi wala gayri al muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min haramin daani wa alil muhallabi. mu ne saabu buuree jëm ci aw yiw mbaa mu jóg jëm ci ak tab mbaa muy joxe bu ma tuddalati maan bu ma tuddal kan bu ma tuddal xaatim bu ma tuddal haram bu ma tuddal al muhallab du seen morom. mu àlla moo ko tagg ci tab guréy googu mu doon dund moom sëriñ bi yamukaayu tabe ci la àggoon ndax bokk na ci ak tabeem métier daf ko joxoon way juróom. métier bi nag mooy amul li mu war a liggéey di ca fayyu waroon caa am teraangay boppam lépp daf ko fa bu wéere ko ci baayam nekk ci agronome di ko liggéeyal bëggul dara boobu amul dara te teewul mu fab dooleem jox ko baayam ba mu defee lu lee ba tey nag moo tax mënatu ta nay ci dara lu nit di sàkku mbaa nga di ko laaj rek yées na loolee mu joxe woon moo tax day woyof ci moom tooy. moo tax ba mu fabee méccam boppam ak doole boppam jox ko baayam yàlla dajaleel ko borom métier yi ak métier yi yaamaluuna lahu maa yashaa'u min mahaarib. moom la sëñ Bay Jaxate wax ni yi gaay a ngi futti ku dal yi gaay a ngi di la bindal yi gaay a ngi joxe alal gaay yi di jàng téere bi ku nekk ngi di def lu ne te yaa ko tax di def lu ne ngir yow danga defal lu ne yoneen ba ak sa sang bii. kon lépp rek li muy tekki mooy loo am nangu ko joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla loolu daf ko daan wax moom sëriñ bi dafa daan wax ne loo yor nangu koo joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla. loo yor te àttanoo ko jox ngir yàlla boo doon wër àdduna ba mu dajet doo gis ku la ko àttana jox ngir yàlla. ku bëgg a doonu buur da ngay nangoo doon dag kon bëgg a doonu sëriñ da ngay nangoo doonu taalibe. boo ko masaan wax nag day wax ni lii ma leen wax nag bi ma leen ko daat na wax dama cee jaar ba jàll daf ko dund ba jàll dul ko wax. moo tax lépp loo fi gis suñu borom defal ko xolam la ko yàlla fay ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit aggu ko ci wax waaye yàlla daf ko fay xolam fa xol yi ñu bëgg ko ngir cofeel gu mu amoon ci yonente bi. lu mu mas a am mën na ko joxe fu mu mas a dégg nit ku baax mën naa yëkkati àllam yónnee ko loolu moo waral yooyee moo doon aw jiwu wuy sax lu mu mën a doon rek ñu yéene koo fab andil kooku moom itam.
fu mu mas a dégg nitu wilaaya mbaa ku ñuy wax ni boroom xam-xam la buy jëfe xam-xamam dana fab ay hadiyaam yónnee ko moom sëriñ bi mu doon jëmm ju sàmmoonte ci digganteem ak boroomam sàmmoonte digganteem ak jaami yàlla yi ndax sàmmoonte gi digganteem ak boroomam muy waxtu julli bu jotaa du nangu kenn defal ko ci dara sëriñ Bachir mi ngi wax ni waxtu julli bu jotaa ñi daan liggéey lañuy liggéey bu dee lu demee ni aw sàkket te ka cay nekk di wéy ci liggéey bi sax mooy ku xamul programme bi maanaam doon ko yees ci mbir mi waaye lu fa jëmm joojee liggéey ci diir bii nga xam ne mooy diir waxtu julli wi dañuy tëri lépp ba mu set ñu defaraat ko bu dee biir weeru koor ku wóor du la ci nangoo jëfloo dara du la ci nangoo defloo dara bu dee sàmmoonte digganteem ak doomu aadama yi mu wax ne am na benn waaye bu mas a ñëw jaamu jàmbur bu mas a daw ba ñëw rek dugg sërxalu ci biir donga yi tarbiyewu am fa ay fan boroom toppse ko bi mu ko toppsee sëriñ bi laaj woo jëwriñ bi mu ñëw mu laaj ko ni kon kii muy laaj ndax dafay nekk mu ni ko waaw sëriñ bi dafa wax ni nañ xayma lépp lu mu fi liggéeyoon diir bi mu fi nekkee jox ko boroom te wax ko mu dem te lu mel nii bu leen nangooti muy dugg ci biir liggéey bi kon loolu ba tey ak sàmmoonte la boo xam ne digganteem ak suñu boroom la tabaaraka wa taala waaye ak sàmmoonte la it digganteem ak mbindeef yi loolu it ab bind la boo xam ni dañ ko war a jàng waaw léegi kon loolu mooy li aju ci xelum sëriñ bi leeru xeluk sëriñ bi loolu rek ngir xamle ni am xel dañuy wax ni buñ ko doon jaay dina lamb ndax ku ne la ci sunu borom jox doy na la waaye nag xel ma gën a rafet ci xel yi gën ci xel yi mooy xel moo xam ni daf laa bëgg loo bëgg-bëggu yàlla bañ loola la yàlla di bañ nga fab sa xalaat bépp ak sa ité jëpp ak sa bëgg-bëgg yépp jëme ko ci di luññutu ngërëmul sunu borom kon xel moom mooy xel mi gën a rafet ci xel yi waaye lijjanti àdduna ba am ko képp bu dee loolu la yéefar yi kenn dabagu leen ci ndax suñu borom saxalal na leen xam mbirum àdduna ya'lamuna zahiran min alxayaati dunya waaye wa hum anil axirati hum xaafiloon kon jullit rawatina ab murit la mu war a gën a xëntewoo mooy ngërëmul yàlla isil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaysu xasada bi sëriñ bi ñawee noonu am xel jaar ci jàng alxuraan ak xam-xam ba xereñ ko ba yor njàngale mi ci ron baayam booba la tàmbuli di yër nag téere tasawuf yi mu ñor ko lool kon ak yëram téere tasawuf yi akuk sóoboom kon ginnaaw bu mu yëree lu bari ci téere tasawuf yooyu xam lu bari ci xam-xami tasawuf bëggoon na maa def tamhiid ci tasawuf leeral ko waaye loolu dama ragal ni du ko jar ndax bu histoire bi jeexee incha allah ci ni nu yéenee defe sunu liggéey muy jàngale ak tasaare xam-xam danañ def gëstu bu yaatu ci tasawuf ak wax tur wi fa mu bàyyi ko ak la tax ñu di leen tudde ay sofiyu ak xalaat yi ci nit ñi am ak na mu tàmbalee woon ak bi mu demee ba ci biir yi ci sosuwaat ak fi muy mujj ak lim indi ci àdduna bi ci ay wax yooyu yëpp incha allah dinañ ko defal gëstu boppam waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sóoboom ngirum tasawuf moom lañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bu mu jàngee lu bari ci téere tasawuf yi dafa sóobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu yi muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbalee sóobu nag ñaari mbir ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni
topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yaree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lasee yu koy xëccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo génn dem wéet di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqaid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni déet fokk nga dem te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor ndax baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi daara ju réer yi di jàngale alxuraan ak xam-xam noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw waaye sëriñ bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek mu jiital sharia doo cee teg xaqiiqa bi sharia mooy xam ni topp waajuram daf ko war te suñ borom moo ko teg mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ci lële muy beru di jaamu yàlla di jàng alxuraan di sikkar di julee ko woor mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet moo tax mu far féete jiital fànn googi muy jóg fas yéene topp waajuram toggoo li ko suñ borom teg gërëm loo ko nangu ko def ko it mooy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul yàlla topp waajuram ba ñëpp di ko waxtaane doon ko yéeme ñëpp di waxtaane ni mu nangoo toppi baayam bàyyi mit sopp ko lool bëggut a tàggu moom wenn waxtu ngir rafetuk jikkoom akuk am diineem akuk sàmmoonteem ba xam du laal dara luñ ko laal lawut du def dara luñ ko def lawut ak wéruk xam-xamam ak yaatu xam-xamam ak rafet gum rafet num taxawe woon ci ay mbiram moom baayam moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tàggoo moom waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wu boobu ànd ak waajuram baayam jox ko lu ëpp ci waxtu yu jàngale yi bataaxel yi ñu daan tontu it moom la ko féetale mu di ko tontu di tontu lettre yi lu ñu war a bind moo koy bind ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom jamono boobu leeru sunu borom tàmbalee feeñ ci moom mooy nit ñi tàmbali ko gendi ko di ko xool nag weneen xoolin wu bokk nañ ko daan xoole bu jëkk xol yi jeng jëm ci moom xel yi wommatu jëm si ci moom daanaka taalibe yi sàkku xam-xamit ñëpp di walwal jëm si ci moom ci tànnal ko seen bopp ginnaaw buñ daan jaar ci baayam mujj leen booleeg moom dañoo mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi mujj di leer buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di sàkku ko di ko sàkkoo xam di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam waaye booba amul genn xememteef ci ñoom daanaka yi du nangoo gisee kenn ci ñoom ci lu dul ndigalul waajuram ndigalul Maam Mor Anta Sali te bu ko digalee it dana ko def waaye ànd ak xol bu gàntu nag te loolu lu tumuranke la woon ci jamonoom te li gënoon a tumuranke ci jamonoom la bokk ak ci suñ jamono ji sax kay ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine
la ñuy gën a xëntewoo di ko ndamoo mooy xaritoo guñ xaritoo nituk àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam nga kon loolu lu tumuraanke la ci jamonoom waaye ak jamono bi ñu toll ñu daan waxtaanee dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib ñenn ñi di wax ni dafa dof ñi ci des ni xel mi gàtt rek waaye léegi moo ñëw ba bàyyi ko ci am xelam ma toll foofu di wax ni am xel mu gàtt leer waaye nag diir bu gàtt mandarga yi wilaaya feeñ ci moom ñu am ci moom ak ragal ñu tey ko ñu gën koo respecté sax ci baayam gën koo respecté ci boroom xam-xam yem jamonoonteel ak la muy doon ko ne nag boobu ñu wax ni Sàmba Lawbe Faal dafa ñëw benn bis ci baayam boobu moo doon buuru Kajoor di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gonam ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon na jaayam ni Maam Mor Anta Sali nekkee woon ak Lat Joor Sàmba Lawbe moomu sàkku sëriñ bi nekkee ko ak moom ci këram bi ko baayam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi Sàmba Lawbe bi génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemewut a toog ca tappi ba dafa toog ci suuf sëriñ Bachir ne dangay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma ngi toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog néewul baayam dafa ragalutoon yàlla waaye cërub sun boroom ba muy sedd nit ki ëppante yi teguwul ci ëppanteeg at yi teguwul ci ëppanteeg daraje zaahir yi kon nit yàlla yi wàlli yi li leen suñu borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa am ragal yàlla te poids du diisaay bu àgg foofu waaye noonu la sëriñ bi Sàmba Lawbe Faal moom yi defee noonu daal di wax ak moom ci nim ko bëgge sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñëpp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen nee na foofu Sàmba Lawbe bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar na am ko ci fay ñetti téeméer yi ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp Sàmba buur bi borub téeméer te ñeme woo ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk juyoog baayam mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam foo ci baayam yam moo yam ci foofa te lépp lu ko feeñu ci wàllu àdduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor nag
ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maam Mor Anta Sali foofu nag ñaari at rekk la fa am muy Mbàkke Kajoor kooku daldi faatu mi ngi faatu guddik talaata tolloog 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru Muharram ci atum 1300 ci gàddaay gi sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ne sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi woy juram woowu tolloo ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko Deqale te armée Deqale yooyu foofee lañu ko denc ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko te nga war waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal bañ demee ba ca barab ya sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal nañu daje te dal te déglu ñu defee ko ni mu ko waxe mu daldi jóg daldi xutba daldi waaraate daldi jaal sëriñ bi jaale ko ñépp daldi tudd sëriñ bi ni ana Ahmadu Bamba sëriñ bi wuyu daldi jóg booba ma nga ca catul mbooloo ma mu ni ko jegeel sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg ba bu waxee mu man koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw ba mu ko nee jegeel mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin yooyu it ba tey la mat a bàyyi xel bañ a jéggat mbooloo mi ba mu ko nee jegeel mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax mu jagleel ko njaalum boppam daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba te mooy Sàmba Lawbe nu jaal ko Sàmba Lawbe walla Lat Joor ñu dem ca buur ba yaakaar na Lat Joor lay doon nu dem ca Lat Joor jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon di woon ab sëriñam doonoon conseil technique am mooy mu daan diisoog moom bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si diggante ak moom ni ko lii daal mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat nee na sëriñ bi tontu ko ne ko waaw li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko loolu moom baax na yàlla neen ci yàlla fay aw yiw waaye nag man di dem ci buur moom dadul sama mbir loolu moom dama ko baaxawut amul dara lu may sàkku ci kenn yit ku dul yàlla nee na mbooloo mépp ni tirim ñenn ñi ñee ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ak boromam waaye ñenn ñi ne kii daa def daa dese dafa manqué ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari muy nee nañu dama dese ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ gu ma bañ